bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala ashraf almursalin muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man salaka sabilahum ila yawmi ddin amma baad fa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi, dafa am yoo xam ne yi bu xewee ci ab dëkk ña fa nekk te yàlla dénk leen aslëf ci xam-xam war nañ caa wax seen xalaat buñ tibbee ci téere bi yàlla bi ak sunnas muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak waxi boroom xam-xam yi. dëgg la fan yi dégg nañu ñuy coowul góor jigéen. am na boroom xam-xam yu ci wax, liñ ci wax dama koy feddali. mbirum góor jigéen yàgg na ci àdduna, kenn sax xamul kañ la tàmbalee, waaye daal li nga xam ne mooy alquran mooy suñu dellukaay bu jëkk, moom dafay wax ne nit ñi bokkoon ak yonent yàlla Luut ab dëkk, ñooñu ñoo ko sos, ndax nee na maa sabaqakum biha ahadun min al alamin, kenn jiituwu leen ci. kon yàgg na te itam rëy na lool, ndax aw ñaawteef bu àggee ci yàlla yónni ab yonent lëm ngir mu xeex ko, kon ñaawteefu rëy la, ñaawteefu garaab la, kenn mënu ko woyofal. ci kaw loolu ñaawteef yi yàgg na, tasaaroo na lool. alxuraan wax na ci ay saar yu bari, lu mel ni suratu al araf, suratu Huud, suratu al ankabut, suratu shuara ak suratu Saad. foofu yëpp dafay wone ñaawteefu jëf jooju. jëf ji bari na ay lor yu muy indi ci ñi koy def ak sax ci société bi. waaye ñi koy def da leen di lor seen yaram, da leen di indil jàngoro. ñëpp xam nañ ne sida, li ñuy wax sida muy feebar ju bon boo xam ne bii sax daanaka mën nañ ne mënees koo faj, walla faj ko jafe na lool. sida boobu bokk na ci li koy tasaare mbirum góor jigéen. dana leen lool itam ci seen wàllu seen digganteeg yàlla, ndax day tax yàlla mere leen, mer moo xam ne mii du mere kenn, mer mu ko gën a tar. seen diggante ak société bi tam xam ngeen ne ñi jàngoro yooyu dal, wala ñi mbir moomu gaar, dañuy dem ba dootuñu bëgg a takk soxna. nga xam ne loolu rek li ñuy bëgg, maanaam seen moroom góor moo leen di gënal soxna. te bu nit ñi tëkkul soxna ak caay-caay wala njaaloo day tasaaroo, ndax jigéen ñi mënuñu ñàkk am jëkkër. bu ñu amul jëkkër, soit ñoom itam ñu def yu mel noona seen diggante ñoom jigéen ñi, wala ñuy jaxasoo góor ci anam boo xam ne bii bu yàlla gërëm. bu loolu wéyee, mbooloo yi nga xam ne dañuy jóg ngir xeex loolu ci réew mi, man dama leen di soññ
di leen jàjj di leen jàppale moo tax moo xam d'accord na ak ñoom ci lépp wala d'accordu ma ak ñoom ala kulli xaal dama leen di soññ ndax xeex lu ñaaw moom ñàkk bokk Pastef du tee ñu ànd ci kon nag mboolem association yi wala mouvement yi nga xam ne dañuy xeex góor jigéen ci Sénégal ak nuñ ko mën a xeexe man ànd na mag ñoom bu baax a baax a baax ndax kenn ku nekk ci ñun ak fa nga féete xam nga ci mbir mi luy tax nga jàpp ne xeex boobu lu war la am na ñu koy jéem a dëgëral ci réew mi te yor xaalis bu bari ñooñu nag bañu waa réew mi ñëpp wala ñu fi ëpp ci nit ñi moom rek moo mën a tey ñu am li ñu bëgg kon nag nga jullit ñi xam ne benn combat benn xeex fii nu toll tembe gënta am solo xeex ñaawteef boobu ba du tasaaroo ci suñ réew mi te loolu àndandoo ko mooy tax mu mën a am maanaam bu yu mel nii amee nga xam ne mbirum éthique la mbirum moral la wuute ci wàllu Pastef walla wàllu xalaat dañ koy war a fàtte fële ba xeex lu bon lii xam ngeen ne bu fekkoon ne ay jullit dañoo nekk ci kër gi commencé di jàpp walla ci ab dëkk mu commencé di lakk kenn du jekki naan waaw man sama kër du lakk kon naa bàyyi ñi seen kër lakk ñuy fay waaye ñëppay àndandoo fay ko réew mi nag noonu la mel ñun ñëpp ko bokk même bu fekkee am na ay mbir yoo xam ne yi woote nañ ca waaye nag mbirum jikko moom yaakaar naa ne jullit yeeg ñi dul jullit ñoom ñëpp ànd nañ ci ne war nañoo sàmm jikko yi war nañoo aar jikko yi loolu laa bëggoon a wax tey sama xalaat laa bëggoon ci wax sama xalaat bam leer naññi ndaxte lii ay circonstances historiques la yoo xam ne yii kenn ku nekk war nga ci wax sa xalaat bam leer naññi ndax ëllëg nga bañ a am yaraaga. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.